Wow, 7e combat de la soirée, sama gay. 7e combat de la soirée. Mingi nonu digante kewal. Numéro 2 écurie Bawal. Akan Hassan Saka Dior écurie Kerr Massar Mbolo. Boboy 7e combat de la soirée, sama gay, télé dimanche 20 février 2022. Ñongi au stade Ibama Diop, le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production organisée. 7e combat de la soirée. Kewal numéro 2. Hassan Saka Dior arbitre du sifflet na genn sen digante. Hassan Saka Dior mo jagaro ñun. Hassan Saka Dior mo jagaro ñun. Kewal mo ñu won ginaaw mo ngeem lu wéx am lu ñuul. Waaw. Kewal. Kewal mo ñu won ginaaw. Kewal mo ñu won ginaaw. Kewal mo ñu won ginaaw nonu. Waaw. Kewal mo ñu won ginaaw nonu. Hassan Saka Dior mo jakarlo ñun. Waaw, attention, attention. Kewal numéro 2 Saka Dior. Rofo nañu. Hassan Saka Dior. Kewal numéro 2. Rofo ya attention zonglé nako attention. Kewal zonglé nako légui way Saka Dior gel na ci. Saka Dior dafa mëna béré. Hassan Saka Dior dafa mëna béré. Kewal duko imposé. Dafa sax ci gëño gi. Zonglé ko ba ci gaw Dior ci souf. Way Hassan Saka Dior gel na ci. Saka Dior gel na ci. Waaw. Kewal numéro 2. Fallou Ngom moko togal 16. Coach Fallou Ngom moko togal 16 waye ki di Hassan Saka Dior. Coach Baba Gueye ñu nan ko Baba Seck moko togal 16. Waaw. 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 Mingi nonu sama gaay. Ñongi ci combat bi. Waaw ñong ci combat bi kewal numéro 2 kewal numéro 2 mo fi jakkalo Hassan Saka Dior Hassan Saka Dior mu ngi joge Kerr Massar Alhadji Paté cité Sotrak fa la joge waye kewal numéro 2 mu ngi joge Bawal deug fi ci Medina nek écurie écurie Bawal la nek ki di kewal Hassan Saka Dior ki di Kerr Massar mbolo la joge waaw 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 kewal de Saka Dior kewal de Saka Dior kewal de Saka Dior kewal de Saka Dior waaw kewal numéro 2 Saka Dior kewal numéro 2 passa Saka Dior waaw kewal numéro 2 passa Saka Dior attention zonglé wat nako dem nako zonglé wat way demul dé dem nako zonglé wat way demul waaw Hassan Saka Dior ak kewal numéro 2 kewal numéro 2 Hassan Saka Dior Saka Dior ak kewal kewal numéro 2 dañu rofo ku ci ne mi ngi sax ci gëño moromam ku ci ne mi ngi sax ci gëño moromam Saka Dior dugal na ku legi dugal na ku legi dugal na ku legi ci far yi waaw
Que bolsa gajor. Que bolsa gajor. Attention, sagajor sokle na ko mum tamit. Way ke wol gel na ci. Ke wol gel na ci. Ke wol gel na ci. Sagajor, ke wol mi ngi dugal ay kooti faari. Ke wol mi ngi jor ay kooti faari. Ke wol dafa bëgg musigi. Attention. Attention, Sagajor, attention. Asan Sagajor bëtt nako, attention, kewal, kewal. Attention, repuna. Attention, attention, Asan Sagajor, kewal. Attention, danuna. Danuna, danuna, danuna. Kewal dan nako. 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 Kewal dan na Sagajor. Kewal dan na Asan Sagajor, deysal sisuna. Asan Sagajor sisuna way kiko dan danan la. Danan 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 danuna. Danan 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 danuna jëlal kewal. Jalal kewal numéro 2 Jalal bal bal bi mi ngi nonu kewal numéro 2 wonet na bobam defatina maninam defatina maninam mi ngi nonu defatina maninam mi ngi nonu walentina bobam wonetina bobam defatina maninam kewal numéro 2 mi ngi nonu jël ko mi ngi nonu balena bare bi dana jël bu reuy kewal numéro 2 dana asan Sagajor neysan Sagajor sisuna Sagajor sisuna asan Sagajor mi ngi nonu Si suna jalal kewal kewal numéro 2 mi ngi nonu kewal numéro 2 mi ngi nonu kewal numéro 2 mi ngi nonu bare na bare bi dana ko jël bu reuy waaw waaw jalal Sagajor neysan Sagajor si suna Sagajor si suna asan Sagajor si suna waaw waaw asan Sagajor si suna neena du genn asan Sagajor si suna neena du genn neysan way danu nga rak ji ñibil danu nga bare ga ba de way danu nga kewal dan nako kewal dan nako jël bu reuy jël bu leer jël bu amul ben wélanté kewal numéro 2 bu ekiri bawal kewal numéro 2 bu ekiri bawal dan na Asan Sagajor dan nako jël bu reuy jël bu amul ben wélanté bobo nekkon 7ème combat de la soirée sama gars tay le dimanche 20 février 2022 ñango stade Mbiba Mar Diop le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye production mom organisé kewal numéro 2 dan na Asan Sagajor